asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar beneen yoon di leen ñaanal tawfeex fi dunya wal aaxira comme niñ ko diggee woon rek ba ñu defaree jus pastèque bi suñu xollitu pastèque duñ ko sànni dañuy ñëw defar si li nga xam ne mooy confiture parce que li nga xamante ne moom mooy xollitu xaal bi dafa bëri ay njëriñ lool boo xoolee njëriñ yi si nekk moo ëpp sax li nekk ci xaal bi kon niñ koy defaree mooy dañuy ñëw gis nga boo lekkee sa xaal ba pare daal di ñëw xolli ko mi ngi nii xollit bu vert bi dañ koy dindi mi ngi nii après nii lay mel ñu daal di ñëw nag daggati ko suñ ko daggatee xaal bi après dañ koy togg ak suukar dañuy soxla mooy xaal xollitu xaal bi limon ak suukar pour ñëw defar li nga xam ne mooy suñu confiture pot de pastèque boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy chinois yi xollitu xaal seen dëkk dañ koy jaay de kenn du ko sànni mais fii nag mal asaf dañ koy lekk ba pare daal di koy sànni kon bienfait yi ci nekk tam dinañ ci ñëw si kanam incha allah. léegi daggati nañ suñu xaal ba pare xollitu xaal bi pot de pastèque bi léegi après dañuy ñëw nag dem ci cuisson bi ñu pare dañuy peese ñaata lañu am ci pot bi après ñu peese li nga xam ne moom mooy suukar bi. léegi dañuy ñëw defar li nga xam ne mooy suñu confiture pot de pastèque bi dañuy ñëw jël suñu ñaari limon daal di koy nal 2 citron mu neex sax mën nga fi def gingembre mooy jinjeer. après boo amee par exemple liibaru pot de pastèque mooy xollitu pastèque bi da ngay def genn waa liibar suukar moom la ñuy def après laaj ñu daal di ñëw togg suñu confiture def ko à feu doux ba mu dem ba 30 minutes après ñu xool bu demee ba ñor ñu daal di jël fekk baxaloon nañ suñuy pot ba pare stériliser ko après ñu daal di ñëw def ko ci daal di koy ub saa yoo ko ubbee nag moom da nga koy dugal ci frigo mais soo ko ubbiwul mën nga ko teg noonu conservation bi su baaxee mën na dem ba 2 à 6 mois te du def dara. kon li nga xam ne moom mooy xollitu xaal bi dafa di loo xam ne dafa tonique mën nañ ko def li nga xam ne moom mooy infusion mën nga ko infuser di ko naan ndax soo jëlee xollitu xaal bi raxas ba mu set nga xolli lu vert li génnee ko. nga daal di koy daggate daal di tàngal ndox def ko ci tëj ko 30 minutes après nga segg ko di ko naan baax na trop dafa nekk benn infusion boo xam ne bu tonique la. mën nañ ko jël tamit pour di ko nettoyer li nga xam ne moom mooy kanam nga jël ko def ko sa lotion li nga xam ne mooy xollitu xaal bi. mën nga ko jël tamit pour def ko pour li nga xam ne mooy eau de rinçage ndax yenn saay ndox yi dafay am calcaire. kon da ngay gis ne nit ki yenn saa yi bu fekkee dafay raxas boppam sax da ngay gis nit ñi dañuy am tendance ne la sama karaw bi dafay chuter wala sama karaw yi dafay du am volume ak genre mel noonu kon calcaire bi tamit bokk na ci li nga xam ne dafay yàq kawar. kon mën nañ ko jël soo ko jëlee baxal ko segg ko soo defee shampoing ba pare nga jël ndox moomu daal koy lenkale li nga xam ne moom mooy sa bopp bi. mën nañ def tamit li nga xam ne moom mooy poudre da ngay jël xollitu xaal bi dindi lu vert li raxas ba mu set daggate après nga daal di koy. weer ba mu wow nga def ko poudre mën nañ ko jël di ko def li nga xamante ne moom mooy masque pour visage kon daal pastèque wala xollit bi bari na njëriñ waaw.